xam boo ko xoolee lañ bët ko ba ca biir da nga naan est-ce que sax xawul niru tuuti ak yàq. lañ ci dépassé ci essence. lañ ci dépassé ci gasoil lañ ci def ci temps lañ jënd matériel yi nga manque am ndox ba mu wàcc ndox mu ko ëpp sotteekuwaat léegi mu mel ne dara jógu fa woon. ma jàppoon ne loola dañ ko waroon a mën a lijjanti avant nawet bi waaye nag malheureusement bu fekkee am réew daanaka lépp dafay dox ci politique it déjà problème day am. maanaam tey jii il faut nga gas wan nit ñi ne gas naa wala il faut nga toj wan nit ñi ne toj naa wala tey boo bëggee wane sa liggéey ci ndox mi faaw nga bàyyi ba ndox mi ñëw ba pare déedéet. pour man li ñu war a lijjanti mooy fexe ba ndox mi bañ a taa gi mënta ñàkk waaye taagu yàq ñu fexe ba bañ a am loolu mooy warteefu gouvernement bi. état lay tax ñu di ko fal dinaa fàttali la Serigne Malick Bassine si waxoon président Senghor ca Tambacounda 1937 xaw ma 47. 1947. Senghor dafa demoon Tamba ñu ne ko am na kilifa ak diine gu fi nekk mu nuyoog moom ba pare mu ne ko danaa la dénk yow président ne ko kilifa day bu dagoo bu wutee ba am ne ko na nga doon wute boo ko bawul da nga gën a falu maanaam na nga doon wute ba falu boo ko bawul da nga gën a falu waaye daane ko boo faloo ba noppi nag la nga waxoon defoo ko wala askan wi nga bëgg a yëg ci seen kaw nee na ko yàlla da lay wàccee ci ba pare jël keneen teg mu boole la ak askan wi war ci sa kaw loolu sëñ Malick Bassine si moo ko waxoon président Senghor 1947 ca Tambacounda. loolu it ñu koy fàttali suñu kilifa yi fi nekk ci ne tey jii boo taxawee ne da ngaa bëgg a falu askan wi fal la bañ lay fal yaakaar a tax ñu fal la. lañ la fale nag boo ko defee dañ lay gën a fal. ndax duñ gis nga ay président yaakaar naa yu bëgg a jóge ci seenum réew askan wa ne buñ dem. ndax lañ def askan yu bëggul ñu dem waaye gis nga ñooñ toog na ñaari fan ñett askan wi ne nañ dem. léegi nag kon ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp. ñoom kilifa yi adduna yi. beneen bi ci topp muy askan wi ci seen bopp. ñoom it war nañoo jël seen i responsabilité parce que dafa am keroog dama seetaan émission wareef. bi am TFM. ma dégg ñu di ci wax lu am solo. muy am na ci ñooñ inondation yi ñoom ñoo ko waral. parce que fa ndox ma war a jaar dëgg la gaa bu dee état bi def na ko fi ba pare ñoom ñooy fexe ba ndox mi dafa jaar. te nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon hubbul watani minal iman nee na bëgg sam réew bokk na ci gëm yàlla te bëgg sam réew bokk na ci civisme. bëgg sam réew bokk na ci set. bëgg sam réew bokk na ci bañ a lor kenn parce que la yonent bi waxoon ci hadis mooy laa dara wala diraaraan. man Mamor Mbacke bu ma lor Abdoulaye Diop waaye bu ma nangu moom it mu lor ma. canal bii nga xam ne dañ ko fee gas pour mu war a évacuer ndox mi nga jël sam mbalit sotti ci lor naa Abdoulaye Diop lor naa Sonko lor Amady Ndiaye lor Daouda Diouf lor Assane Gueye ñaata milliers de personnes laa lor. te man sama intérêt bopp dong nga tax ma def ko. dégg naa keroog am ko wax ne ba ci bassin de rétention lañ koy tudde xaw ma fi nga xam ne fi la ndox mi dem. am na ñoo xam ne dañuy dem sotti fa mbalit. nga xam ne fa waroon a génne ndox sotti ko fa dèjà dootul mën a génne ndox. loola doonaat beneen problème boo xam ne askan wi. ñenn ñi itam dem ba foo xam ne ndox rek moo fa war a ne ñu dem dëkk fa. loolu it dèjà beneen problème lay doomaat. bëgg a dëkk bu mu taxit nga dem ba dëkk foo xam ne dëkk waaye ndox la. tey boo demoon ba ci géej gi fàkk ba mu neex la nga tabax sa kër it yàgg-yàgg. kër ga day suux ci biir ndox mi. parce que ci yoonu ndox nga dëkk te ndox du teggi yoon. loolu yàgg nañ koo yàgg dégg. kon daal responsabilité est partagée. gouvernement bi na def li mu war a def te di ci teel a jóg. daanaka Sénégal nag loolu sax doxiinu africain la. dañuy bàyyi ba nga feebar ba sonn lool. ñu soog laa yóbbu hôpital. te pourtant ba nga tàmbulee miir di kii rek ca nga waroon dem hôpital ca lañ la waroon a yóbbu. waaye médecin après la mort. bu ndox mi ñëwee ci kër yi ba dugg ci kër yi ba njaboot yi génn tàmbulee sonn tàmbulee torox nga soog a indi ay solution mais fekk na torox nañ ba pare. moo tax kon état bi dañuy ñaan projet buñ mën di taxawal moo xam plan Orsec la moo xam Sénégal émergent la bu mu ci mën di doon. bu dee mbirum nawet la nañ ko lijjanti ci noor bi. waaw ndax juróom-ñeenti weer. waaw juróom-ñeenti weer yoo xam ne du taw. man nga ne sax daanaka fukki weer. parce que daanaka nawet taw bu mujj ba du doon taw. day bokk ci nawet bi rek waaye daanaka ndox mi bëriwul. daanaka kon fukki weer yoo xam ne du ko taw. ñaari weer lay taw bu am solo. kon loola war nañ koo mën a lijjanti. Sénégal tey jii Ablaye Diop. bu bokkoon ci réew yi nga xam ne juróom benn weer yi day taw fan lañ jëm. dinañ am problème bu bokkoon ci réew yi nga xam ne at mi yëpp day taw fuñ jëm. dinañ am problème suñu borom dimbale ñu ñetti weer kese lay taw yu manqué ndox mi bëgg fee demee nii
war nañoo mën a góorgóorlu nag parce que yàlla bu la defalee xel defal la xel moomu mu mën a créer ay moyens. war ngaa mën a dimbale sa bopp. te ndimbalit na ca fekk loxol borom. kon daal sant yàlla ci ndox mi wàcc. waaye suñu gouvernement yi nañu góorgóorlu ci dimbale askan wi it buñ ñu bëggee dimbale nañ nangoo dimbali ko te bañ a lorante. dëgg la waaw dëgg la ñu lay jaajëfal bu baax a baax Serigne Mamor Mbacke ci kàddu yooyu nga yëkkati ci li nga xamante ni moo xew jamono ji ñu koy waxtaanee ci inondation yi lëmbee dëkk ji kon dañuy rek balaa ñuy jël say minutes yu bëri ci auditeurs yi lay xaar ñu daal di lay jaajëfal bu baax a baax di jox auditeurs yi léegi nii